بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد والشكر مع لله على النبي ولد عبد الله لله بالذكر الحكيم أنقلب مع النبي ولد عبد المطلب صلوات ربي وسلامه على أكمل خلق الله سيدنا ومولانا محمد وعلى كل من والاه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وكل الذين من زيارة إلى البركة ينبع الحق لنعم سنبر في كل تيرم لتمصن الشيطان إن شاء الله. sunu xutba tey ñu ko fas yéene jëmale ci ngëneel yi nga xam ne sunu borom def na ko ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ay jagoo yoo xam ne moom rek moo ko jagoo. mbokk yi ku ne xam ne ne julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay tiyaabaa ngi ci jaam bi mën na cee amee ay tedd nga ci digganteem ak ay ci digganteem boromam ak njëggalu yàlla ak xéewalu aljana ak xéewalu addina te lenn du ko may lu julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mbokk yi bokk na ci li muy jëmbat ci nit ki day leeral ak xolam di leeral ak ruuxam, waaye itam loolu pour ëllëg yawmal qiyaam la. waaye julli ci yonent bi sax day leeral si jëmm sa xar kanam lii nit ñi di gis leer bu zaahir. julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da koy def ci yow, da ngay taaru da ngay rafet ci kanamu nit ñi. waaye itam ruux gi yàlla soxla nga xam ne ëllëg bu yàlla jël sa ruux gi di ko yóbbu ruux googu rek la soxla ci lay sukkandiku ba xam ndax yow kuy dem safara la wala kuy dem àjjana. ruux gi bu dee ruux gépp dafa tilim yàlla ci yàlla musal jàmm bi safara la jëm. bu dee ruux gi la tilim ak la set ñoo tolloo yàlla na si yàlla musal ba tey jàmm bi dem safara dem àjjana, waaye laxaraaf la jëm. laxaraaf moo nekk ci diggante àjjana ak safara comme àddina la rek. waaye bu dee nag ruux gi la set a ëpp li tax kon jàmm bi àjjana la jëm, jàmm nañ ca bokk na ci ruux googa la koy setal ba ëllëg nga dem àjjana mooy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. bokk na ci itam li setal sa xol ba doo mën a xalaat lenn lu bon, lu baax rek ngay xalaat, lu baax rek ci ngay fas yéene lekk. bokk na ci la koy may mooy ngay julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. bokk na ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day def ci nit ki hayba day def mooy wegeel nga xam ne ñëpp lay wekk. julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mbokk yi day may nit ki xéewalu addina alal. julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dana koy may. julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dana tax yàlla jéggal la say bàkkaar. julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dana tax ëllëg yawmal qiyaama nga jege loolu yonent bi te loolu dana gën a leer ci xutba bi. saxaaba bii di wax Abi Hurayra nettali na ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne ku julli ci moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam benn yoon sunu borom dana julli ci yow fukki yoon. sunu borom nan lay jullee ci yow mooy dalay jéggal di la may ay xéewal. boo toogee ba yàgg rek nga ne sallallahu ala muhammad, loolu nga xam ne ñaari seconde la benn yoon sunu borom dana julli ci yow fukki yoon, dana la jéggal fukki bàkkaar, jox la fukki xéewal. kon nit ki lu muy gën di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek ak darajaam di gën di yokk. wax na ne moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne képp ku julli ci man ci sama xeet julli bu sell te teewlu ko sunu borom dana julli ci moom fukki julli. yàlla dana ko may fukki xéewal ci misaal. te sunu borom dana ko yëkkatil fukki daraja, dana ko bindal fukki tiyaaba, dana ko jéggal itam fukki ñaawteef. te yow de benn yoon rek nga julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam benn yoon amee ci loolu lépp, amee ci fukki xéewal, amee ci fukki daraja, amee ci fukki tiyaaba, sunu borom jéggal la ci itam nag fukki ñaawteef. mbokk yi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom rek moo am ngay julli dugal ca leneen te doo sujjóot qabla doo sujjóot ba'da. bi baax naa boo doon julli tey dégg ca biti ku ne Muhammad nga wax ca biir julli ga ne sallallahu alayhi wa sallam dara warul la ci biir julli ga. te leneen loo ko ca defoon rek kon yokk nga ci julli ga, boo noppee da ngay sujjóot ba'da salaam. loolu moom boo ko dollee ci julli ga borom xam-xam yépp dëppoo nañ ci ne yow doo sujjóot ba'da salaam. Sëriñ Tuubaa jàngale na ko ci Jawharun Nafis bii ñuy bokk ci téere yi ñu njëkk jàng.
sunu borom wax na ci alquran ne moom ak malaaka yi ñu ngi julli ci yonent bi muy aaya bu siiw boo xam ne ñu bëri ci jullit yi mokkal nañu inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi nee na man ak samay malaayika ñi ngi saxoo di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam comme yow ni ngay jullee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu daal cay tegaan nag ne kon yéen ñi gëm yaa ayyuhal lazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima kon yéen ñi gëm nag bismillah def leen ko comme bu doon yàlla day wut tiyaaba ñu ne day wut tiyaaba ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla nag du wut tiyaaba malaaka dana wut tiyaaba waaye yàlla moom moo bind tiyaaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ki gën a yey ci man ëllëg yamal xiyaam ki may gën a jege ki may gën a teral ci bisu yamal xiyaam nee na mooy ki ëppoon ci àddina lu muy julli ci man kon ndekete lii tax ëllëg yamal xiyaam bis bu tar boobee nga jege yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lool bokk na ci li la koy may ngay saxoo di julli ci moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci boppam wax na ne sama xeet julli yi ñuy julli ci man yépp bis bu set ci bisub ajjuma saa yu ñëwee malaaka yi dañ may gaaral indi julli yépp Samba moo julli woon ci yow lii Demba Ahmad Mouhamad Moustapha kenn ku ci nekk rek la nga julli woon ci yéen bi sallam ci semaine bi bisub ajjuma saa yu jotee bis ni ki tey malaaka yi dañ koy gaaral yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ko tur par tur te yonent bi sallallahu alayhi wasallam sax jamono yi ngay julli ci moom mi ngi teew ci yow yaa ko gis waaye moom mi ngi teew dana gën a leer ci kam moo tax xadis bii ñenn ci borom xam-xam yi ne du xadis bu wér waaye maanaa bu wér la muy albaxilu alladi dukirtu indahu falam yusalli alayhi albaxil alladi dukirtu indahu falam yusalli alayhi ñu ne ki nay dëgg mooy ki nga xam ne dégg nañu tudd baatu Muhammad te tegu ca sallallahu alayhi wa sallam am na ñu ne xadis bi wérut waaye maanaa bi moom mu des na ko jëfandikoo kon mbokk yi deel saxoo foo toll di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na wax naan bu leen def seen néeg yi ak bàmmeel maanaam bu leen doyee seen néeg yi rek nelaw comme ni ngeen tëddee ci bàmmeel waaye itam bu leen def sama bàmmeel bii ayet boo xam ne ni ngeen koy wutal feet kon na ngeen di julli ci man ci seen néeg yi ak bépp bërëb ndax nee na seen julli gi yéen malaaka yi dañ ma koy jotal fu ngeen mën a nekk boo demee ci ñu bëri indi nañ ko ci seen téere bokk na ci rek al mustajaat min faalaati al ajwaat ak téere bii ñuy wax durrul kaamina fi ayaani bi ati saamina Ibn Hajar Asqalaani bind ko am na ci benn waay yoo xam ne dafa yoroon bor benn commerçant bor bu tolloog juróomi téeméeri dinaar ci jamono jooju xaalis bu bëri la waa ji mun koo fay commerçant bi yóbbu ko ci yoon bañ na dañ koy téye waa ji wax qaadi bi ne ko damaa bëgg nga bàyyi ma ba suba mu ne ko luy sa garanti mu ne ko ba suba mu ñëwut na nga xam ne bokkuma ci xeeti yonente bi sallallahu alayhi wa sallam du ma jullit ku daal koy bàyyi waa ji jaaxle loolu xamul nu muy def bi mu àggee ci guddi gi mu wax soxna si ne ko nañ toog rek di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam guddi gépp daal di tawassul ci moom yàlla dimbaleen ci jafe-jafe bii moom ak soxna si ñu toog sallallahu ala muhammad ba ay nelaw gaar leen ñu nelaw waa ji bi mu nelawee gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko boo xëyee na nga dem ca buur ba ne ko mu fayal la sa bor bi te nga jottali ma ko ak nuyoo mu wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko waaw bu ma ko waxee bu ma laajee lu koy firndeel lan laa koy wax mu ne ko ñaar yii boo demee nee ko guddi gu jot daan na julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam junni yoon ñaareel bi nga ne ko nag démb am na lu mu ca fàtte ba ma tut boo demee nga wax ko ñaar yii waa ji xëy dem ca buur ba wax ko buur ba ne ko luy firndeel mu ne ko nee na guddi gu jot daan nga julli ci moom junni yoon mu ne ko loolu dëgg la mu ne ko waaye démb nag da nga koy def ay nelaw dalaa gaar ba ma tut mu ne ko loolu dëgg la mu ne ko nag la ma doon julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na man mottalil naa la ko buur bi di jooy yu metti daal di jël juróomi téeméeri diinaar yam amee woon ci bor jox ko ne ko lii ci baytul maal bi la génnee mooy alalu jullit yi daal ko tey tegal nag ñaari junni diinaar ak juróomi téeméer ñaari junni diinaar ak juróomi téeméer bi mu xëyee daal di dem ca tribunal ba mu demee ca qaadi ba
xaadi ba indi moom juróomi téeméeri dinaar ne ko maa gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci guddi mu ne naa la ko fayal bu ma la ko fayalee ëllëg dina ma am kam yoreeroon bor ba moom itam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam gis naa ko ci guddi ne ko mu ne ma bu ma la jéggalee ëllëg yamal xiyam suñu borom dana ma jéggal mu ne ko man day indi woon naa bor bi xaadi bi jël juróomi téeméeri dinaare jox ko waaja jéggal ko yëmu ca daal di jël juróomi téeméeri dinaar yam ko ameloon jox ko kon waa ji juróomi téeméeri dinaar yi mu amoon ci bor léegi am na 4 junniy dinaar muy dund bu yàgg boo xam ne mën na caa dund ay at ci jamono jooju du jeex lan ma ko may jaaxle xamoo foo jëm nga ne naa daw làqatu ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di julli ci moom rek suñu yaakaar Serigne Touba ba daana ay xasida yu def yoo xam ne xasida yépp julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam day jëfandikoo ay xeeti salaat yoo xam ne ci moom rek lañ ko mës a déggee xasida boo xam ne xasida bu gudd lay doon lu mel ne Mafatihul Bichri Nuuru Daarayni yëpp lu muy gudd Serigne Touba day julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek. am na ci benn waay joo xam ne wax nañ ne liñ ko xamaloon ci lu baax bëriwul waaye keroog ba muy sukuraat dañoo gis kanam gi dafa leer naññi mel ne jëbi daa am ay leer yu ciy génnee di jëm ci kaw asamaan ñuy gëstu waaw lan moo ko may loolu bi mu demee te soxna sa ñu ne ko waaw moom ndax da daan fanaanoo di naafila soxna si ne déedéet yéen xamee wu ma ko xanaa sax geede boo moytu daawu ko julli ñu ne ko waaw lu baax loo ko xamal mu ne leen dara xam naa daal julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal moom mënoon na ko julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal soxna si ne leen xamoon naa ne daal bëri na lu mu ko doon wax ci gémmiñam gi kon loolu moo ko may loolu kon mbokk yi boo bëggee yàlla jéggale de julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam boo nekkee ci xat-xat de julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam loo bëgg ci àddina dee ko saxal te boo koy def nga def ko ngir yàlla daal cay yéene wala nag lépp yàlla mën na la koo fajal waykat ba nee na fa in jaaqat bika al ahwal yawman fa bil ashaari salli ala muhammad saa yoo xam ne jamono xam ne ci yow xamu foo jëm sa bopp bi diis na xaaral ba jël nga jug di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wala tatruk rasulullahi yawman fama ahla salati ala muhammad sifaun lil qulubi laha diyaun wa nurun mustabidun li muhammad nee na day saafara sa tawati xol day leeral sa jëmm te lay defal lépp loo bëgg yàlla na yàlla yërëm te dimbali